li ci des Chérif duñu la présenté mbooloo mi ndax ci mbooloo bi nga bokk déedéet mbooloo mi bokk ci yow fa tabarakallahu Chérif digoon nañu ni ku yàlla dogalee at bu jot dana ñëw àndandoog ñun ci guddi gii yàlla atte daaw mu amoon tukki bu mu nekkoon mu fekk ko Canada ba tax wuutewul guddi gi déedéet ndax njabootam ak ñun wala bokk ñun ñëpp di njabootam ñoo àndee burdu bi ba mu àgg kon mi ngi ànd ak ñun fa tabarakallahu du ñu def nag lu dul jox ko duñ ci teg benn baat moom mu dénkaanteeg njaboota boppam fa tabarakallahu ñu béggee ko di ko ñaanal yàlla na yàlla gën a dëgëral taxawaay yàlla guddal fan wi dolli wér dolli sutura defal la ndam ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéey sa toolu maam lépp loo ci yéene yàlla defal la ci lu kawe sa njort di jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di la dénkaat njabootu jàkka ji di sàkkuwaat sa ñaan fa tabarakallahu te di seede ni sa njabootu bopp ñun ñooy ànd ci xadara bi saa yu soobee borom subhanahu wa taala ñu ànd ci fii la ñuy toogandoog ñun ci dikru asru jumaa ñu ànd ci wadifa bi fa tabarakallahu ñu di la seedal loolu di wàcce suñu kàddu foofu ndax boo amee sa kilifa mu teew nga war a jël dars da ngay am fulla gu toll ni teewlu la nga xamante ne moom la lay bind bi mu lay jox kon ñun ñëpp ñu ngi xerawlu di teewlu ñi ci amee bindukaay ñoom Alxasan Sarr li Chérif di wax su pare na nga bind ay abyaat ci suñu ndigal jëm ci moom incha allah soo ci àggalee na nga ko andi ñu gaaral ko incha allah Chérif bismillah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit yi fi daje yépp mbokk gi ak mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu ñépp ci seen tur ak seen sant kenn ku nekk ci yéen kenn ku nekkit ñu ngi koy jox wàccuwaay wi mu am ca yàlla te ñun xamuñu ko nit ku rëy la ca yàlla amul ko tuuti nit benn nit tuutiwul fa yàlla melentaan bi nit ki du joggi sax lu rëy la fa yàlla ndax yàlla ba muy misaal sax misaal na ba ma baudatan wa ma fawqaha yàlla misaal na ba misaal ci yoo ci suratul baqara loolu yépp bu ko yàlla di joxe bëgg ñu fonkante moo tax kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp waaye di jiital ci nuyoo bi ki yàlla jiital yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim yàlla ne bés dana ñëw yéen ñëpp dinaa leen woo ci seen turu njiit muy imam ku nekk nag imam nga waaye aimmatul imaamu bi gën a mag mooy imaamu jàkka bu ñu nee jàkka nag jumaa dugg na kon imaam Mouhamadul Mansour ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay wi nga am ci yàlla am ko ci sa maam ak sa baay Alaaji Abdul Aziz waaye am ko ci mbooloom islaam bi fii ku ne fii julli man fii 2004 laa fi dëkk mu ngi bëgg a yàgg si sama benn kër moo fi ne waaye kër gu mag gi mu nga ci Géejawaay waaye fii 2004 laa fi am kër dëkk fii ak yéen ngeen di sama dëkkaale
xam nga léeg-léeg wolof dafa jafe léeg-léeg nga dégg ku ne dëkkandoo dëkkandoo benn rek la benn amul ñaar mooy yàlla dëkkaale moo am waaye dëkkandoo moom kenn rek la wolof yombut de gis nga gannaaw arab wolof moo gën a riche ci làkk yëpp loolu la yàlla dogal Cerno Yaxya li radiyallahu taala anhu dafa am bés ma ñëw mu ne ma baaba bindal olof ma bind alif laam ak faa mu ne ma calculeel ma ko ma calculer ko mu ne ma ñaata la ma ne ko 111 mu ne ma bindal ma xutbu ma bind xutbu mu ne ma calculeel ma ko ma calculer ko mu ne ma ñaata la ma ne ko 111 mu ne ma gis nga ni xutbu notee ci biir awliya yi ba nekk seen njiit ma ne ko waaw mu ne ma wolof noonu la notee ci biir langue yi nekk ci réew mi yëpp mu ne moo tax ku ko dul làkk sa soxla du faju ma déggee ci lu bari mu ne ma Seydul Xaaji Malik moo tax bi mu ñëwee ci Sénégal ak Serigne Touba mu ne ñu teg fa langue yëpp bàyyi ko fa di làkk olof mu ne moo tax ñu not ñëpp xam nga bambara bi sax bu jógee Mali léeg-léeg bu bëggee soxlaam faju dafa naan man déggu lu olof waaye dina waxu sama soxla voilà waaw kay gis nga làkk dafa am solo ci réew moo tax dafa mel ni moom lay seen ñoom Ablaye Mbow ma leen du moom la ah Abdoulaye Mbow waaw moom xàmmee naa ko waaw Ablaye Mbow maa ngi lay nuyu waay maa ngi lay nuyu bu baax ku la sopp la yow ak Moustapha Diop ak soxna Awa Ndiaye Diop waaw ak Ibrahima Anne ak Georges Nesta ak Pap naka Diallo tabar Pap Makhtar Diallo amul seen benn émission bu may rëcc amul ngeen di wax lu am njëriñ nag Moustapha Diop mas nañu daje aéroport ma di ko wax ndeysaan mu ànd ak soxnaam doon dem vacances ñu daje aéroport ma di ko wax Moustapha Diop maa ngi lay yóbbante nuyoo nag ci ñoom ñëpp amul seen benn émission bu ma raw nag ba bi ngeen mujj def nii alxames sax seetaan naa ko tabaarakallaahu seen wax yëpp am na njëriñ yal na yàlla sàmmal leen boppam la waaw fi ngeen tege foofu rek la waaw réew mi kuy wax dëgg ñu mere la waaye bu yàggee ñu xam ne dëgg ngay wax alxaqu laa yuqarribu al ajala wala yaqtau rizq sama sëriñ bu baax ma Cheikh Alhaji Abdoul Aziz daan na wax ne dëgg du tax nga dee te sa dee jotut du la xañ wërsëg kon imaam ñu ngi lay nuyu bu baax yow ak ñi lay jàppale ci jàkka ji yëpp muy naayib yi ak bilaal yi di nuyu nag njóobeen yi fi nekk sama goro yi ndax soxna si nekk fii Aminata Diop mu ngi fii sax ci biir jàkka ji ñëw na sama njaboot yëpp laa indi fii laa naroon jullee si gée waaye dama doon mayee sama doom fële ca géejowaay gan yi téye ma fa nag waaye xam nga nit ñi boo leen bëggee dàq rek da nga leen di woo ci lislaam maa la ko wax man dama amee feem waaw bi gan yi bari nekk fa wàcce ca ma ne lan leen malaanu wasifa ñëpp tàggoo man dafa am feem yu may def waaw xam nga moo tax yonent bi bu bëggaan noppalu rek dafa naan yaa Bilal arihni bi salaa noddal ndax ñu noppale ko yonent bi ci biir julli la daan noppaloo moom billaahi wallaahi tallaahi démb laa gëj a lekk ba fii ma toog di wax ak yéen léegi la sama doom bale Abdoul Aziz ak kii génnee beñe yi ñu doon joxe ci takk gi génnee ci benn jox ma fekk la Aïcha moo njëkk a wax ne dégg naa di lekkoo papa démb ba de ma ne ko man balaa maa lekk dama koy tal dama koo talut ndax démb bi xadara biñ pare yi ñuy def yëpp dama continuer dem gàmmu fa laa nekk ba 6 heures du matin ma ñëw maa xale yi julli fajar tëdd bi ma wasifa ba pare tëdd maa ngi jógaat presque 13h30 jóg sangu rek toog tuuti acca jubali géejawaay ndax imam Lamine Diop moom laa bàyyele woon sama doom boobu muy Aminatu bintu Wahbin waaw
xam naa dinaa ko nettali Ablaye Mbow pour nit ñi gën a bàyyi xel yàlla rek a tax ma di ko nettali. gis nga wax na ko léegi ci woy Jóob jërëjëf tabaarakallaahu tabaarakallaahu Maodo lim woy yëpp alquran la Maodo miimiya yëpp alquran la miimiya yëpp alquran la moo tax muy chiffre di lettre alquran lépp chiffre la waaye lépp lettre la chiffre la ko yàlla njëkkee gannaaw faatiha lu jiitu alif laam miim jeex na wax naa ko barki démb Oustaz Malick Guèye ca Thiès prix mu raglu la prix keroog booba boog laay wax ci année 80 yi moo defal tafsir Alaaji Njaase Mbay dafa commencé téere bi rek ne bismillah baat bi nag dafa diisoon Oustaz Malick Guèye yaakaar naa ñu bari xam nañ ko dal di ne alif laam miim zalikal kitaabu rek gaa yëpp daw alif laam miim zalikal kitaabu téere baa ngoog rek gaa yëpp daw ñi ci bari daw boobu waaw te wax na dëgg alif laam miim yàlla ne li muy gàtt-gàtt zalikal kitaabu loolu mooy baqara benaasi yàlla ne bu yow mi may déglu bu ci am werante laa rayba fii amul sikk ne mooy baqara benaasi ñu ne ko lu tax lu muy jëriñ mu ne hudan njub la moom alif laam miim kon yàlla dogal xoolal ni yàlla nose alquran lu jiitu fatiha lu ci topp alif laam miim du alif moo jiitu minal jinnati wa naasi lu mujj siin lu mujj siin akay miim ñaata la du 40 waaw miim 40 la alif ak laam bi ni ñu koy waxee bàyyil ma génn foofu ba ci kanam waaye daal ci gàttal balaa ñuy dugg ci waxtaan bi ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp nag yéen ñi tagg yonent bi ñu ngi leen di wax jox seen wàccuwaay di ziyaare ñiy def direct di leen nuyu léegi la sama chaîne bi yegg si muy Chérif Dabakh ñoo jiitle maag ñoom ñu fas yéene def ko direct fekk leen fi yéen tabaarakallaahu pour jàppale leen yàlla nag dimbale na ñun nañ ko bëggee woon lañ ko defee moo di dañ leen digoon ne at bu nekk dinañ fi ñëw benn yoon daaw mu fekk ñu Canada fa la ñu gàmmoo moo tax gisu leen ñu waaye suñu njaboot yëpp a ngi fi ren jii ñu séddale ko tey maa ngi fi suba maa ngi ca imam jiite fële ca Zac Mbao mardi géejawaay mercredi noonu laa koy toftalee ba vendredi muy suñ bosu bopp ca géejawaay ci zawiya ba ñuy tëj rek dem Tiwaawan noonu lañ koy toftalee rek waaye fii la ñu njëkkee nag gannaaw démb imam Malick Sy bii ci cité welti kër sëñ Abbas Sall bii ci deux voies yi kon nag du ñu guddal di nuyu jigéen ñi bu baax a baax di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay te xam ne guddi gi ñoom ñoo ko moom ndax Aminatu bintu Wahbin moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag yàlla daf ko may lu mayul kenn bésu altine la juddu bésu altine lañ ko yónni bésu altine la génn àddina àjjuma lay tukki waaye qiyaama buñ ko doon natt altine lay tombeel waaye li tax kenn mënu ko natt wa jumi al shams wal qamar foofu bés amatu fa ndax jant ak weer yàlla daf ko fiy jële dootul am kon nag kii yàlla yónni Seydul Xaaji Malik wax ñu ci moom lépp loo soxla rek ci yonent bi boo demee ci miimi ya fekk ko fa
xanaa nga ñàkk a miin miimiya wala man koo bañ a firi waaye loo bëgg ci yonent bi rek ak lum lëj ak lum lënt boo demee Maodo nettalil la ko mu leer nañ ñi ci miimiya te li ci yéeme li lay won Maodo ni muy préciser mbir yi loolu ku ko fekkee wut mënu ko te nit sax dina fekkee te du mën a nettali walla waaw nit dina fekkee sax te du mën a nettali ndax alaaji Masila Kan mooy wax ne bu sa vocabulaire rëyut waroo di nettali parce que da ngay fàtte léeg-léeg sax nga nettali ba mu yàgg nga nettaliwaat ko parce que da ngay fàtte ne bii waxoon nga ko kon Seydul Xaaji Malik boo demee ni muy préciser ci yonent bi xoolal tey bi bayit bi nga mujjee indi rek man moo ma daaneel ne yonent bi daawul lekk moom kenn maa kaana yaakulu munfaridan yonent bi daaw mosul lekk moom kenn mukk maanaam wéet lekk mosu ko def buy lekk rek am na ñu mu ko bokkal loolu rek doy na mujiza ci yonent bi waaw bu doon kiraama rek imam doy na kiraama yonent bi mosul lekk moom kenn te ñun yii rek koo ci nappoon ci ñun rek lu mu baax mos naa wéet lekk moom kenn yonent bi du wéttaliku mosul lekk moom kenn benn nit lekk muy moom amut fokk mu woo Aboubacar Siddiq wala Omar wala Ousmane ak saxaaba yi bokk ak ñoom fa tabarakallahu loolu nag lu muy firi di partager li nga am moo tax xalifa bi yal na ñu ko yàlla fayal thème bi mu tànn muy laa ilaha illa allah loolu la xalifa bi tànn nit ñi xamuñ sax lu tax mu tànn ko te laa ilaha illa allah dafa am ngëneel yu beneen wax amut sooy dugg ci lislaam looy wax ashhadu an laa ilaha illa allah waaye yàlla bëgg yonent bi jaayal tawxiid rek naan man damay wéetal yàlla ashhadu an laa ilaha illa allah yi nga yem fa yàlla daf na laan demal ak sa laa ilaha illa allah soxlawuma bëgguma fokk nga teg ci wa anna muhammadan rasulullah boo ko ci tegul yàlla du accepter laa ilaha illa allah mukk fokk nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah pour sa liimaan mën a wér nga mën a nekk jullit fokk nga wax ñaari baat yooyu loo tawxiide iñaanee ko yonent bi yem ci laa ilaha illallah yàlla rejeté ko ne la bëgguma te xoolal ni yàlla bañee bokkaale nga ne waaw kon dugg naa ci lislaam mucc naa léegi nag dootuma ko wax doo dem buñ noddee mën nga ne nodd bokkut ci julli bismillah buñ liqaamee bu la neexee nga ne liqaam bokkut ci julli bu la neexee waaye demal ngay taaya boo taayewut doo am julli attahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi attayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka damir bi ci kum dellu rasulullahi ayyuhan nabiyu kaji rek doyoon na waaye nga préciser waat ne ayyuhan nabiyu ey yow yonent bi yàlla dee solo la moo tax julli am valeur nañ fonkaat julli fonk alxuraan nañ fonk julli fonk alxuraan nañu fonkaat julli fonk alxuraan suñu ko defee rek luñ bëgg danañ ko am te julli moom mooy laa ilaha illallah bi gën a wér julli mooy laa ilaha illallah bi gën a wér leneen loo def lu dul loolu day des waaw laa ilaha illallah bi gën a wér mooy julli kon lu tax mu gën a wér
yonent bi woote na ay at yàlla santu ko julli parce que jikko yi defaroogutoon mu indi kalimatu laa ilaha illallah rek di ko sa nit ñi pour mu sax ci seen xol seeni cër man ko jëfe ba laa ilaha illallah bi dëgër yàlla door a indi julli moo tax xalifa bi tànn laa ilaha illallah waaw laa ilaha illallah Tuubaa moom la ñuy wax wala duñ koy wax Tiwaawan moom la ñuy wax wala duñ koy wax Njaasaan Ñaseen Jàmmalaay ñépp laa ilaha illallah Makkatal Mukarram laa ilaha illallah yonent bi nee na boo jëloon laa ilaha illallah teg ko ci balance jël jabalu Uhud montagne booba ci Uhud teg ko ci balance bi ci des mu ne laa ilaha illallah dina daaneel jabalu Uhud ndax tabaaraka ok Mbaye fa tabaarakallahu fi ngeen yëkkatee la borom laa ilaha illallah yëg si Mamaas Mbaye ñu ngi lay ziar ndax li tax hasard amul Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na bu dee am na dañ ko boolee ci turu yàlla yi mu ne nit lu mu xamul ne hasard waaye hasard amul moom mii maamam bokk na ci ñi ko daan sikkaral Seydul Xaaj Malik xam nga loo yëkkate ñu ne bidaa moo tax bidaa mata tey laa ilaha illa allah sikkar ko farata la wa iza qiila lahum laa ilaha illa allahu yastakbiruuna alquran a ko wax yàlla ne na am na ñoo xam ne booy sikkar laa ilaha illa allah wax leen ne wax leen ko ñu rëy sikkar day dindi rëy waaw wa iza qiila lahum laa ilaha illa allahu yastakbiruuna beneen bi ci des wa zakara asma rabbihi fa salla foofu la ko Maodo teg yàlla ne wa zakara na ngeen tudd isma rabbihi seen turu borom su ngeen ca noppee fa immédiatement rek salla na ngeen julli Maodo baada wazifa mu roof si kër su gee Alaaji Abdou Aziz nee na maa ko dégg mu wax kenn telewu mu ne dafa am bés ñuy sikkar ba zawiya bi di riir mu ne Maodo fëgg ci pantare bi ne julli leen àndandoor ak ñoom ci pantare bi julli nee na biñ paree julli sëlmal mu génn taxaw ne sikkar sii dey bu ngeen ci saxee bu ëllëgee ku gis rasulullahi ngeen gis ko ku ko gisul ngeen gis ko kon doy na sëkk moo tax xalifa bi tem bii mu tànn muy laa ilaha illallah dara yemul ni moom moo tax du ñu guddal ndax waxtu yi dem na waaye li ma ciy jël mooy
laa ilaha illallah li muy tekki mooy partager leen li ngeen bokk, na ngeen séddoo li ngeen bokk. loolu la laa ilaha illallah di firi. xam nga lu tax? da ngay dàq saxal laa ilaha illallah. li ngay saxal nag da nga ko war a bokk ak ñëpp. li ngay dàq mooy musiba yi. bul wax lu bon sa morom, bul def lu bon sa morom, bul jëw sa morom, bul yéene sa morom loo yéenewul sa bopp, bul wax ci deram lu ñaaw. dàqal yooyu mu sori la. illallahu ji mooy yàlla mi set wecc nañ ko bokk. leer na. illallahu mooy yàlla mi set wecc nañ ko bokk. moo tax koo bokk lu dul yàlla loo ko bokk ak nit di ngeen dóorante, ndax loola day tuuti. loo bokk ak nit lu dul yàlla di ngeen dóorante, kurpeñante. maa ngi ñëw. loolu tax ñi bokk état sax di dóorante. walla Ablaye Mbow loolu tax ñuy dóorante, parce que dafa doyut. ki doy wallahu huwa al-ghani, yàlla ne man doylu naa ci sama bopp, soxlaalu ma kenn dara. kon yéen ñi soxla ñëw leen ci man ma jox leen. te ki lay dox te du la jéppi nag war ngaa baagante ci moom lu baree bare mooy laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu. moo tax yonent bi waxoon ko, taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum an laa nacbuda illa allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxisa baaduna baadan arbaban min dunillah. loolu la woote woon muy laa ilaha illa allah. ca la Abi Jahlin taxaw, Abi Lahab, yonent bi dafa xëy rek ne wool leen ma ñëpp. wootewul ci boppam, dafa woote ci yàlla. moo tax ñëpp nangul ko. ma jox la benn misaal. Mansour Fall mu ngi koy wax démb ci gàmmu gi ma fanaan, moo njëkk a waxtaan te muy dëgg. yonent bi muy ñëw Medinatul Munawwara fekk na fa giir goo xam ne toog nañ téeméeri at wala lu ëpp téeméeri at yoo xam ne tuddante wuñ. yonent bi 3 weer la fa def jubale leen bi kalimati laa ilaha illa allah. parce que yàlla ji bokk la. moo tax nga dégg sëriñ ba, sama sang bu baax ba Alaaji Abdul Aziz daan wax ne moo waa Tuubaa bu ñuy sujud ndax dañuy jaaxaan. mu ne Tiwaawan nag dañuy sëpp seen jëyi wala dañuy jaaxaan. mu ne seen jëyu sell yi lañ naan ràpp ci suuf. fii la ko waxee woon ci zawiya bi, maa ngi toog kenn nettaliw ma. mu ne bu taayee jotee ma jeng xari jeng fii la daan jullee, yal na ko yàlla yërëm. mu ne baaraamam bu tedd bii lay taxawal ne satt ni poto, benn mu taxawal ko wala mu koy yëngal. mu ne Alaaji Basiru Jaañ it kazaalika. dëgg la wala du dëgg? laa ilaha illallah rek moo mën a boole ay nit. moo tax yal nañu yàlla fayal sëñ Babacar Sy Mansour. bi yonent bi waxee nag ne ñëw leen, taalaw ñëw leen ila kalimatin, ñu jëm ci baat boo xam ne mooy laa ilaha illallah. sawaa'in baynana wa baynakum, man ak yéen ñoo ci bokk yem, liñ leen di fay lañ may fay. an de laa naabuda bu leen jaamu illa allah ko dul yàlla, muy laa ilaha illallah. wala yataxisa bu kenn jàpp baaduna moromam ila baadin jëm ci leen arbaaban def ko muy yàlla, bu leen ko def. laa ilaha illallah encore. bi mu waxee ba daaneel, gis nga nag moo tax ndaje moo dem ka cay gëriyelu mooy njëkk alku. waaw, ndax mooy jaay fit. moo tax teel a gëriyelu wóorul, da ngay bàyyi ba ñëpp gëriyelu nga raax ci biir, waaye di jaay ne may gëriye bi
boo moytuwul rek nga sanku gaa yi béyu sarax lañ lay def looloo dal Abi Lahab gaa yi dañ ko def béyu sarax yonent bi dafa woote ñépp daje mu wax baat bii ma wax maa ngi leen di ñaan man yàlla ma yónni ñëwaluma fi sama bopp na ngeen ñëw ñu yemoo ci benn baat bu ñuy wax laa ilaha illallah pourtant am na benn yéefar bu njëkk a jóg ne ko laataa ngi nii manaataa ngi nii uzaa ngi nii yàlla ñetti téeméeri yàlla yi a ngi ci nii ci biir jàkka ji suñ soxla fajuwut nga bëgg ñoo indil jenn yàlla joo xam ne fan la suñ soxla di fajoo yow itam yonent bi jox leen misaal ne yàlla joo xam ne boo xiifee njoof nopp bi kooku du yàlla waaw parce que dañu amoon yàllay mburu ci biir jàkka ji yàllay mburu yàlla indi xiif ñu jékki-jékki xamuñ nu ñuy def ñu dem njoof nopp bi ndax nopp bu mag la yoroon xam nga kooku nekkatul yàlla imaam du fa yàgg yàllay mburu yàlla indi xiif bàyyi leen mu jigi dañoo lekk yàlla ji ba mu jeex tàkk pour yàlla leen doon won ne li ngeen di jaamu du yàlla yàllay mburu xam nga ne ñàkk fayda nit waaye Serigne Cheikh nee na nit ndeysaan dafa ragal yàlla bay ba mu dugal ko ci doyee di ne na kiy jaamu xërëm sax xamoo ne ragal yàlla tax mu di ko def daf ko jaamoo neneen nu ko yàlla santut rek waaw daf ko jaam mu ne daf ko jaamoo neneen nu koy dafa contourner voie bi rek bañee jaar ci fi ko yàlla sant mu ne waaye ragal yàlla tax muy jaamu xërëm mu ne waaye xam na ne xërëm bi mënalu ko dara mu ne waaye yàlla comme du tas yaakaar nag danaan iblis xoolal kële ci yow la bokk fajal aajoom gis nga yàlla du tas yaakaaru kenn Ablaye Mbow ku ne sama yaakaar dafa tas dafa fekk yaakaaroo woon yàlla ma jox la benn exemple maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ku ne xam na ne mooy abul anbiyaa yi li ëpp ci yonent yi moo jur seen maam huwa sammaakumul muslimina ñun buñ tuddee ay jullit maam Ibrahima moo tax yàlla ne moo leen tuddee ay jullit yonent yu ci ëpp am yaxsuduuna naasa ala ma aataahum wa laqad aataynaa ala ibrahima alkitaaba wal xukma wa aataynaahum mulkan aziman yàlla li mu wax maam Ibrahima dafa rëy xoolal nag maam Ibrahima coono bi ko yàlla teg mu dund téeméeri at ak ñaar fukk amut doom saarata am soxnaam juróom-ñetti fukki at ak juróom amul doom xëy na yàlla doom laa bëgg saarata ne ko bu ma jommal nag yow it màggat nga man màggat naa fu ñuy jëlee doom yàlla ne dégg naa leen maa leen koy jox te du ngeen ma ko ñaan waaw maa la ko wax saarata xëy rek ëmb 85 ans waaw muy Ismaïl maam Ibrahima xëy yëg ne saarata ëmb na mu ne yàlla lii nag yàlla ne ko yaa ko yéene ci sa xol ma jox la ko yàlla dafa am ñaari façon ñaan yu muy nangu da ngay yéene rek mu def boobu nag moom lay neex bii nag faw nga tudd ko mu def ko moo tax nga gis El Hadj Abdou Aziz bu daan ñaan sonn ci xorom sax da koy tudd dafa am moment yoo xam ne boo tuddul li nga bëgg yàlla du ko def wala day tey lu may la li ko neex faalun li ma yurid benn minute rek waaw الكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وآخر الأمم ويفعل في ملكه ما يشاء تعالى الإله وجل الحكم فما إن يقال لماذا
تدوم وترقى إلى خيام الأنام وآسف وما شاء كان وما لم يشغلني فما شاء كان وما لم يكن خير فما شاء كان وما لم يكن خير فما شاء كان وما لم يشغلني فما شاء كان وما لم يشاء وأوفى منتبع كيف شاء احتكم ويعلو في ملكه ما يشاء تعالى الإله وجل ويا مالك الملك يا حجتي وكاشف ما حلني من نعم تباركت بيتا عظيما الظنوب بعفوك ربي يا عم الكرم وبالأولياء جميعا ومن بكى خوف ذنب والندم في هذا الولي الحاج مالك كوكوي إمام المشايخ عظيما ci moom laay jeexale ba nit ñi xam kuy tuuti rek ci Seydi El Hadj Malick moo ci moom laay jeexale ndax ku ne burdu ne Maodo ku ne gàmmu ne Maodo xam nga lu tax bu nit ñi miinee burdu ba di ko jàng Seydi El Hadj Malick la te mënoon na yem ci miimiya bii te defu ko waaye générosité bu Seydi El Hadj Malick yaa ngi koy xamee ci burdu waaye royee ko sëriñam Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ndax barzaxil barazix lu ne xam na ko lu ne mën na ko waaye daf fi bàyyi yëpp moom it jël mii mi Maodo royu sosul lenn ay sëriñam rek la topp Seydina Cheikh burdu la daan burde Hamziya Seydina Cheikh sharxa na ko burdu bii Maodo di burde moom la Seydina Cheikh daan burde ca Faas joxoon importance gàmmu nag moom Seydina Cheikh bu gàmmu mosaan ñëw dafay wax ne fomp leen lamp yi bañ gën a leer boobu lampi kolma nag yooyoo amoon da daan wax nettoyé leen lamp yi fomp leen ko ba mu gën a leer ndax ki ñuy waxtaanee leer la moom Seydina Cheikh moo ko daan waxtaanal boppam ni ko Seydi Hadj Malick daan defee waaye ma ñëw ci fële pour yaakaar àddina métti na imam nit ñi sonn nañ jamono tar na ku njëkk a yuuxu rek da nga ragal fay saxaaba yi toll woon géej naa ci yàlla fa lañ toll fa saxaaba yi toll woon ak rasulullahi géej naa ci yàlla fa la Sénégal toll ku ne neex na da ngay wax lu la neex kilo yàpp lu muy jar waaw loolu jaaduwut demal Côte d'Ivoire gii demal Maroc gii loo am lekk Sénégal ngay yor 5000 francs di xaraal looy jënd am na wala amut 5000 francs waroon na mën a dundal kër demal Maroc bii li may wax yéen ñii di dem Maroc xam ngeen li may wax yéen ñaata yoon ngeen dem Maroc loo am lekk Côte d'Ivoire gii loo am lekk jën dafa yomb lépp yomb fa Sénégal la vie bi gën a chéré Dakar waxe noppi fa saxaaba yi toll woon lañ toll xam nga za matrabatin mooy lan za matraba bi alxuraan di wax xam nga mooy lan fa mag ña toll woon yàlla buñ fa yegg nag da ngay am benn yére fóot ko di xaar mu wow pour nga sol ko looloy za matraba ndax ñàkk am benn yére fóot toog di xaar mu wow pour nga sol ko wala nga sol kii di la xaar ci biir kër gi nga dem doxi soxla simmi abal ko
looluy za matraba. yàlla ne bu ngeen may fontoo ma delloowaat leen za matrabatin aw miskinan za maqraba. waaw lii dafa gaar yonent yi saxaaba yi bañ def délégation ñëw ci yonent bi. Aboubacar a ko jiite ak li muy baax baax. Omar ibnu Xattaab moo jël kàddu keroog sukk ci kanami yonent bi. yonent bi ne ko lu xew mu ne ko yow la yàlla yónni mu ne ko waaw mu ne ko tar na. baatu tar na rek la wax rek Jibril ñëw ni yonent bi Omar ibnu Xattaab mii li muy wax yàlla ànd na ci. waaw moo tax kenn du yonent bi baal ma di imam moo tax keroog bi nga xamee ne yonent bi Seydina Omar ñëw na ci moom ne ko dama lay ñaan nga ñaanal ma dee ci jihaad ni ko Hamza defee. yonent bi muñ ne ko yow mucc nga ci dee ci jihaad mu ne ko sama yaakaar tas na. ñun ñii luñ bëgg mbaw mucc. Omar di jooy xacc ne ko sama yaakaar tas na. yonent bi ne ko lu tas sa yaakaar mu ne ko dama foogoon ci jihaad lay dee te yow mi koo ne du dee ci jihaad du dee ci jihaad kon man du ma dee ci jihaad waaye ñaanal ma yàlla mu remplacer ma lu ma rey muy jihaad. yonent bi ne ko kon dinañ la jam waxtu fajar. déglu li yonent bi di wax de mu ne ko waxtu fajar lañ lay jam ñaareelu rakka day fekk nga sujud ci sa côté gauche lañ la koy jamee ci sa côté xol boo siggee roccil paaka bi wutalal ku la jiiteel continue julli gi suñ sëlmalee na nga yónnee kaasu meew kenn du rasulullah mu ne ko buñ sëlmalee na nga yónnee kaasu meew suñ la joxee kaasu meew bi na nga ko naan su jàllee doo dee waaye su jaaree ci jam-jam bi di tuuru xamal ne da ngay dee. tegtal yu leer Seydina Omar muñ ne ko maa ngi door a bég kon dinaa dee ci jihaad ndax ku ñu rey shahid nga mu ne ko kon shahid laa bëggoon a nekk te xoolal Ablaye Mbow xoolal al ashru mubashiruna bil janna bu leen woy xoolal ponkal mi ni mu ko tënkee Seydul Hajj Malik al ashru mubashiruna bil janna gaa yi biñ koy lim dañuy sonn di tudd Maodo tënk ko rek ne ni mu ko waxeeti Zubayru nil xulafa 4 daanu 5 daanu Zubayru nil xulafa 5 daanu maanaam xulafa wa rashidina la ci jublu Abubakar Omar Ousmane Ali ak Zubayru 5 daanu na mu lim yeneen 5 yi ci des على استقامة بإله المعاني سيد الحاج مالك معاني الشريعة والحقيقة عنده مولى ليهدي المريد قارس الأديان شيخ سيد الحاج مالك يتنجننا فلا يجيخل بكن دخطر شرخا وعربا علماء يفن دسل الشيخ سيد الحاج مالك كسب دهني الحاج عبد العزيز مالك يا سيدي خالي وشيخي ووالدي ملاذي
وعشني مرشدي وسيلتي يتنجنينا يوماني بجنه شرخا وعربا علماء يفيد كم وأبتا مئات كم وأبتا ألوفا كم وأبتا قرصاني يا ابن عثمان فكم وأبتا مئات كم وأبتا ألوفا كم وأبتا قرصاني يا ابن عثمان مدينة فكم وأبتا مئات كم وأبتا ألوفا كم وأبتا قرصاني يا ابن عثمان فكم وأبتا مئات كم وأبتا ألوفا كم وأبتا قرصاني يا ابن عثمان 10 à 15 minutes à ma dessin. أبا الحبيب سليل القطب عثمان وحيد عصرك تأييدا وعرفانا نفكم وأبت مئات كم وأبت كم وأبت ضرفاني يا ابن عثمان مالك أحسنت في الدين والدنيا معاملة فالله يجزيك بالإحسان وفكم وأبت مئات كم وأبت كم وأبت درساني الحاج مالك مدرسا كل علم كان مندرسا وبين المدارس بيبانا ورسولا يبين فكم وأبت مئات كم وأبت كم وأبت درساني يا ابن عثمان مالك لله درك من شيخ يدعو على مولاه قولا وفعلا يا ابن عثمان كم عابد زاهد كم عالم ورع كم سالك واصيل لولاك ما كان fa tabarakallahu 10 minutes ma dese léegi jël ngeen 5 yi 10 mooy ci des may naa leen ko gis nga kenn du Seydul Hadj Malick ci simplicité ci modestie ci xàmmee ak ràññee waaye ma tëj bunt boobu ma doon wax Seydina Omar ibnu Xattaab bi ko yonent bi waxee loolu mu ne kon alhamdulillah dinaa nekk shahid mu def 10 ans ci xilaafa gi Seydina Aboubacar 2 ans la def 2 ans 2 mois Seydina Omar def 10 ans 4 mois 4 jours ci 4e jour bi lañ ko jam ci fajar gi te ki ko jam Seydina Omar 40 jours avant tëgg la woon buy defar ay arme di jaay Seydina Omar ànd ak benn kenn ci saxaaba yi di doxantu romb ko ci tàkkusaan bi muy defar paaka bi biñ ko nar a jam Seydina Omar ki mu àndal baal ma de damay joxe exemple mu téye loxoom ne ko xam nga kii mu ne ko déedéet mu ne ko bàyyil ma nuyu ko mu nuyu ko yaa diw mu ne ko labbayka yaa Omar ibnu Xattaab ne ko ah yow paaka bi ngay defar rafet na de mu ne ko xamoo ci dara sax bu paaka bi yeggee di nga xam njëriñam te xam nga lu tax Seydina Omar da doon séddale liñ jëlee woon ci màng gi sédd ko mu xeeb ko mu mere ci Seydina Omar ñëw ci Seydina Omar ne ko li nga ma sédd ak li nga sédd gaa yi du benn mu ne ko yaag ñoom bokk leen xaaja yow am nga aslëf te ñii amuñu dara kon mënoo yemle ak ñoom
loolu la meree Seydina Omar bi Seydina Omar waxee loolu ànd ak saxaaba bi dox tuuti ne ko est-ce que xam nga ne kii a may rey saxaaba bi ne ko déet xam nga ne moo lay rey wëññeekul nga rey ko ku la bëgg a rey nga rey ko farata la mu ne ko xam-xam bee fi nekk waaye dogal bi wàccegut fekk reyuñ ma sañu ma koo rey te xam naa ne moo may rey te yàggatut 40 jours après la ko jam bi mu ko jamee Seydina Omar reculé xëcc ki ci gannaaw mu mottali julli gi muy Seydina Ousmane mu ne jox leen ma kaasu meew ndax rasulullahi waxoon na ko biñ sëlmalee ñu jox ko kaasu meew mu naan mu jaar ci jam-jam bi mu ne kon damay dem waaye bu leen ko rey fekk demuma ci la yónnee ci sayyidatuna Aïcha loolu lay ne wax leen ko ne la des ca néeg ba xam naa ne moo ko moom waaye maa ngi ñaan mu may ma ko ci ndigalam bu ma génnee àddina ñu denc ma ci wetu Seydina Aboubacar ma ñetteel leen sayyidatuna Aïcha ne kii nga xam ne wax yu daf daan wàcc ànd ak moom su ma ñaanee ma bañ du ma gor loolu lay keroog bi mu taree ba tar Seydina Omar moo jiite délégation bi ñëw sukk ci kanam yónnent bi ne ko yaa rasulallahi yow la yàlla yónni mu ne ko mu ne ko tar na de ñëpp a ngi koy jàmbat yàlla ne Jibril demal massathumul ba'saa'u wa darraa'u wa zulzilu hatta yaqula rasul walladina amanu ma'ahu matee nasrullahi ala inna nasrallahi qarib waaw yàlla ne Jibril demal sama waa ji ñu ngi koy sonal te yëf yi du moom mana te du man ñooma massathum laal na leen albasaau ay guerre wa darraau ak i tar-tar hatta yaqulu rasul bañ wax yonent bi ne ko yow la yàlla yónni ñu ne mu ne ko mata nasrullahi kañ la ndimbalal yàlla di wàcc ci suñ kaw alaa dama ne nasrallahi ndimbalal yàlla qarib lu jege la loolu rek la leen yàlla tontu jege bi yàlla nag ku yàkkamti bokkoo ci ma jeexale ko Jóob waaw damay wax ne li sëriñ wax daf ñu jox exemple ci ñebe mu subhanallah طرا في هواك وأيتمت العيال لكي أراك هجرت الخلق طرا في هواك وأيتمت العيال لكي أراك ولو قطعتني في حب حربا لما فكن فؤاد إلى رداك هجرت الخلق طرا في هواك وأيتمت الغيال لكي أراك jërëjëf imam waaye daal ala kulli xaal yàlla du tas yaakaar nañ delloo yaakaar yi ci yàlla foofu loolu rek laa ci bëgg maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi ko Namrus sonalee ba sonal ko ba taal taalam bu réy ba ñetti weer ñuy taxan di jal wala ñu ne ñetti at ñuy taxan di jal ba jal bi kenn mënatu cee sànni ñu taal ko picc mu naaw diggante jal bi taal bi ak asamaan bi wadd ci safara si ndax tàngaay ñu bëgg a jël maam Ibrahima sànni ci xamuñ nu ñuy def mu ne Haamaana Iblis ñëw fekk leen fi ñuy réunion ci fajar gi mu soppeeku màggat mu am 80 ans Maodo nga koy wax ci miimiya ne leen man day mag mu fi yàgg la ndax da ngeen bëgg a xalaat nu ngeen di sànnee maam Ibrahima ci taal bi ngeen bëgg ñu ne ko mu ne tabax leen jëndi mooy yii sapeur pompier yi di yéeg nii di entraîner du gis ngeen ko lu mel noonu bu gudd la astafurlah la Namrus tabaxlu Iblis ne ko da ngeen di nekk ca kaw nag ràbb mbaq mooy genre piliane dugal ko ci windeel rek bàyyi mu jëm ci taal bi lance-pierre rek Alaaji Masil la kan mooy wax ne
foofu la réew mi toll nag. Alaaji Masila Kan nee na Ablaye Mbow nga jël boobu boo demee maa leen ko may. dafa taroona tara tar ñu jël sàqi réew mi yépp ca jamono booba def ko ci saaku aj ko ca kaw garab ga, picc yee ko réunir de ne comme amatuñ luñ lekk léegi nag lekk gi ci kaw ku naaw ba yegg bëgg a yegg ca saaku ba daanu, ñu ne nañ boole suñuy dunq jox ko mel ni picc mu naaw bu yeggee ba ca kaw na ko bënnee ci suuf wàccaat muy rot ñuy for, ñu boole seen dunq jox ko benn picc ma naaw au lieu mu bënnee ko ci suuf mu yéeg ca kaw di tong bënnee ko ca kaw di lekk moom jàpp njàmbaram.